أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة لقديمه محمد حبيب الله أسعده الله تعالى وشكر خدمته وتولاه بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهود بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaka di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi ba yéene ji am ci liggéeyal xaadim rasul suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. mbokki naka noonu it lañ koy ñaanale mboolem julli di yëpp ak taalibe yëpp fépp fi ab taalibe nekk rek ñu ngi la koy ñaanal. mel ni kon fas yéene nañoo ànd ak yéen waxtaan wa am solo ñu ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall dama xam ne lépp lu ñuy laabire jaam ñi rek dañ ci yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo suñ buntu ci Serigne Touba. kon nag tey ñu fas yéene dikk ci lu am solo loolu mooy lan lu am solo loolu ñu fas yéene dikk te mooy waxtaani xasida gu tedd gi muy muqaddimatul xidma fi salaati ala nabi rahma. mbokk yi waxtaanati ci la ñuy wax duntaa yi mukk di ci wax mu nekk xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci moom moo ci njëkk a waxal boppam ba mu ko yeesalee ca géej ga wax ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaati haasihil muqaddima. Sëriñ Tuubaa ne bokk na ci sabab yi waral sama tukkib géej gi barke bile muqaddima la. kon mu mel ni muqaddimatu xidma kon Sëriñ Tuubaa nee na moo sabab sama tukkib géej gi bokk na ci yi nga xam ne moo sabab sama tukkib géej te loolu dana leer ci kanam ci waxtaan wi incha allahu taala. kon de loolu màgg na lool rëy na lool sax lu jaral sëriñ bi mu ne moo sabab sama tukkib géej gi. te bu fekkente ne ki nga xam dafa miin xasida gi la di ko jàng moom dana xam ana li sëñ bi wax ndax dama jëlale rek jàng ko xam sax ci maxanaa yi tuuti ndax waxi sëñ bi kenn mënu ko firi kenn mënu ko firi xanaa maxanaa yi rek di zahir yi la ñenn ñi xam. waaw du ñàkk nag ñendat ñu soo xam ne danañ am tuuti ci ak dégg waaye loolu sax taxul nu dégg waxi sëñ bi ndax mbirum yàlla la suñ borom subhanahu wa taala. waaye boo xoolee xasida ji rek da nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ndax téere bi nga xam ne mooy téere bi gënoon a mag ci téere yi ñuy jullee ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam mooy téere bi ñax dalaa'ilul xayraat. mu nekk téere boo xam ne ku koy jàng suñ borom nangu sa biir ak sa bitti moom dalaa'ilul xayraat. nekk téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa dane bari nañu am ngërëmul yàlla ca lan jaar ba am ko. Sëriñ Tuubaa wax na ci masaari lu baree bari moom dalaa'ilul xayraat wax na ko ci masaari wax ko ci xasida yu bari ngir bëgg gum bëggoon xasida gi. am na sax salaatu gum indi ca xasida gee ñuy wax xasida duru samin indi na ko ci kanzul muhtadin indiwaat na ko ca fawzul mutin. xasida salaatu goo xam ne Sëriñ Tuubaa dane boo ko waxee benn yoon mi ngi mel ni ku jàng juróom ñaar fukki dalaa'ilul xayraat muy 70
boo demee ci duru samin tamit yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa am na maanaam wa anna ni saawar la dar ruwaate alfayni min dalaa'ilil xayraat indi na fa salaatu yoo xam ne mel na ni day taxawee ñaari junni ci dalaa'ilil xayraat nga xam ne kon fonk na ko fonk lool sax salaatu woowu sëñ bi indi woon ci fawzul mute mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan tuwazinul arda wa samawati wa ma fi ilmika hadada jawahiri afradil aradina karatal halim wa addaaf addaaf bisa innaka hamidul majid. mbokk yi maam dalaayu xayraat waxtaani dalaayu xayraat taxu ñoo jóg waaye lépp day duggaat ci biir salaatu ala nabi. mbokk yi xasida gi ñu bëgg a waxtaane nag Sëñ Tuubaa daf cee waat gu am solo. billahi lazi la ilaha illa huwa alkarimul alimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina wa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. maanaam ànd gi mi bëgg ànd ak rasulullah alayhi salaatu wasalaam mbokk yi da ko waat ci xasida gii. ci ak dundam waat na ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala ni nga xam ne amul kenn néew fi ku dul moom nga xam ne mooy aji xam ji mooy aji tedd ji. Sëñ Tuubaa wax na ne samak dund ak samak faatu samak yëngu ak samak dal lépp damay ànd ak rasulullah alayhi salaam ci di ko liggéeyal. kon day dikkaat ci baytub antal karimu anal xadimu dëxëran udim fekk sanayi. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaam nee na rasulullah alayhi salaatu wasalaam yónte boo xam ne rek yàlla dogal na jaam ñi yaakaar ko bu demee ci moom mu tiit digganteem ak boroomam kii ne man defoon naa nangam bis ragal naa sama borom mere ma ci kii ne bi defoon naa bis sàngam te defoon naa nangam bu ñëwee ba ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam yónte sansam sujjoot suñ borom ne ko tey du bisub sujjoot. Sëñ Tuubaa nee na keroog bu rasulullah alayhi salaam jógee ngir ramu jaam ñi maa koy dogaale ne ko antal karimu fàttaliku bay dama ko waxoon ci àdduna mooy antal karimu anal xadimu dëxëran uddim fika sana yi. nee na keroog rasulullah alayhi salaam day dem toog ca ker ga ma nekkal ko ca naaj wa ramu jaam daan ne ko sëñ Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu keroogee borom loxo bu tuut bi kum ramu di nga fante. nettali woon na ko sëñ ma jëmbu si la nettali woon na ko ñenn ci ay mag. kon loolu nekk na lu ama am solo. kon day dikkaat ba léegi di dëggal kon waatuk Sëñ Tuubaa gi te waat ga it ba léegi dëggu na ci lum jur jox ko moom Sëñ Tuubaa lépp lum am ci ak njabootam jox na ko rasulullah alayhi salaatu wasalaam waaye lum xam tagg na ca rasulullah alayhi salaatu wasalaam moom Sëñ Tuubaa. ay doomam ay taalibeem léppam rek def na ko ci biir rasulullah alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi yu bajjilu kulli kullaka yawma xadi. kon loolu moom Sëñ Tuubaa mu ngi ko defee ci xaside gi moom muxaddimatul xidma. ana naka la demee ba Sëñ Tuubaa wax ne moo sabab sama tukkib géej gi mooy boo demee ca minarul baaril xadim bu Sëñ Basiiru indiwaat na wax jooju ne moo sabab tukkib géeju Sëñ Tuubaa yi te Sëñ Tuubaa ko wax moo ko nettali. Sëñ Tuubaa xaadimu rasul dafa digge ak boroomam dégg nga ci yoonu gàmmu ci weeru diggi la diggee ak boroomam ne ko danaa dem géej ndemaay boroom jom. kon Sëñ Tuubaa tukkib géej gi moom moo ko sabablu moom sëriñ bi ci yëmbam. nee na ba mu gisee rasulullah alayhi salaatu wasalaam Sëñ Abdulaay mos nañu ko nettali ci gàttal. sëriñ bi muy gis rasulullah alayhi salaatu wasalaam boobu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag zahir ji la ndax Sëñ Tuubaa ak rasulullah ñoom seen diggante yàgg na weesu na ay gise fii ci àdduna wala gise ginnaaw bi mu ñëwee àdduna kon zahir ji la ñuy wax sababu zahir. gis na rasulullah alayhi salaatu wasalaam moom Sëñ Tuubaa mu ànd ak saxaaba yi wax na ne keroog yéen sansana wax ne ko li tee nga nekk xutbu zaman def bariwut mën na la ko taxañal def la ngay xutbu zaman. sëñ bi ne ko lool de baax na lool waaye nag bokk ci gaay yi nga àndal de moo ma tax a jóg. nee naan suñ borom subhaanahu wa taala digal rasulullah alayhi salaam mu wax Sëñ Tuubaa ne ko ñii kat li leen mayoon lii ñu am faat na te mooy tuur deret moo leen ko mayoon te faat na.
nee na Sëñ Tuubaa ci la ko Rasulullah alayhi salaam tegal condition yoo xamante ni ngir mu bokk ci ahlu badrin condition yooyu dana metti lool dana tar lool. Sëñ Musaa Ka wax na ci liwub aay suuratul baqara lan teg Sëñ Tuubaa ci ay nattu bu ci nekk moo gën a metti sukuraatu si ndee doo sañ teen xool asamaan doo gestu doo nangam wax ba jeexal sëñ mi ne ko bakkan bi de laa xamul dina ko fekk waaye bu ko bakkan fekkee jëm ji àttan na ko mooy nan ma téel rek jëmm ji. nee na mu seeg Rasulullah waaye nag suñ boroom ne Rasulullah alayhi salaatu salaam loolu balaa mën a am nag faw mu teg dara ci taabul ji faw ñu def examen buy wane ne dina ko man ci la Sëñ Tuubaa tëjoo ñeenti weer taalif muxaddimatul xidma ñeenti weer ci la binde muxaddimatul xidma. mbokk yi nga xam ne kon ba mu bindee xidma suñ borom nangul ko ca la amee lam bëggoon moom Sëñ Tuubaa yépp kon moo sabab tukkib géej gi kon muxaddimatul xidma li sëñ bi ne moo sabab tukkib géej gi loolu dafa bokk ci sabab bi. mbokk yi kon tukki bi tàmbale na maanaam liggéey bi tàmbale na te liggéey boobu suñ borom mu ngi ko amalee ci barkeeb muxaddimatul xidma. mbokk yi muxaddimatul xidma nag Sëñ Tuubaa julli ci ba indi ci tur yoo xam ne kenn mësu koo indi. dalaalu xeeraat li muy rëy 2 téeméeri tur la fa indi. yeneen téere yi it tur yooyu lan xamoon waaye Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee moom moo indi tur yoo xam ne kenn mësu ko xam dem ba indi ñu sax salaatu yoo xam ne tur yéen saa salaam yoo xam ne ma ngi ko jële ci tawreet ak injil ak yenn ci téere yi fi jiitu woon. nga xam ne loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la loo xam ne yombul te Sëñ Tuubaa def na ko. dégg nga indi na ca kon yu baree bari ak taxliit nee na loolu ci téere romain yi ca la ko ca la jóge al jahdam indi na ko. Sëñ Tuubaa indi nañu xabanta min asmaa yi fil injil waaw wa tafsiruhu yufarriqu bayna al haqqi wal baatin mooy yéen saa salaam yi nga xam ne mooy tàqale diggante dëgg ak ay neen baynal xaq wal baatil. xaat indi na ko fa huwa ismuhu sallallahu alayhi wa sallam fi zabur nee na tur yéen saa salaam loolu mi ngi nekk ci zabur muy téere ba yonte yàlla daawuda alayhi salaam ba suñ borom wàcce woon ci moom muy zabur. nga xam ne kon loolu nekk na lu yéeme taaba taab ne moom ci tawreet la jóge waaw maxnaama bokk na ci yun saa salaam yi nga xam ne mooy aji teey ji ki yàlla teeyal dal waaw nga xam ne loolu doy na waar lool yépp indi na ko ci al faarax lit bokk na ci turu yéen saa salaam min asma'i sallallahu alayhi wa sallam waaw fil kutubil xadimati maam ci téere yu njëkk ya la jóge waaw yi farriqu bayna al xaqi wal baatil waaw kon loolu doy na waar lool sax lool indi na fa al munxaminna xaala ibnu ishaq huwa ismuhu fil injil ibnu ishaq nee na tur wi mi ngi jógee ci injil wa maxnaaw bi charayaniyati muhammad bu fekkee ci téere bi ñuy wax soryaan langue soryaan neen mooy langue bi nga xam ne moom la seydina adama alayhi salaam daan làkk. sërif abibulaay nee na ba ko Sëñ Tuubaa njëkkee feeñu nee na keroog la xam ne ndeka malaaka yi wax ci bàmmeel soryaan lañuy wax ak nit ki muy munakir ak nakir te nee na soryaan foofa la ko Sëñ Tuubaa sole ba moom nee na ni mu dégge arab nga xam ne ni muy waxe arab dégge ko wolof noonu la dégge soryaan googu mu nekk lu doy waar waaw nekk lu doy waar al muzamzam indi na ko fa al middaxam
almali indi na ko fa, almidxam indi na ko yooyu yëpp du arab, xam ne indi na ko fa. mu nekk lu doy waar. muuz huwa ismuhu sallallahu alayhi wa sallam fi suxufi Ibrahim. mu ne muuz turu yéen salaam la boo xam ne ca téere Ibrahima alayhi salaam la wàccoon. miz qaala baxduhum huwa ismuhu sallallahu alayhi wa sallam fi tawret. muuz am na ñoo xam ne sax maanaam turu yéen salaam la boo xam ne maanaam mi ngi nekk ca tawret nag mooy téere bi yonte yàlla Muusa alayhi salaam ba suñ borom wàcce woon ci moom. Sëñ Tuubaa julli na ba indi fa turu yooyu noonu nga xam ne foofu la jóge. mu nekk lu doy waar. albarxiitis indi na ko fi. yooyu yëpp rek ay turi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la. kon muqaddimatul xidma kon sëñ bi da koo waajal. nu fas yéene wax rek lenn ci wax yi nga xam ne moom la gaa yu baax yi wax. bu ndëkkee ci waxee rek sëñ rijaal mais dëkk ca ngiraaneen nekk ku baax di magum murit yàgg lool ci jàng téere bi ji muqaddimatul xidma. nee na ku ñax sëñ Fallou Sey moo ko nettali wax ko ne ko sëñ Mouhamadou Gueye Jommooy moo ko ne sëñ Tuubaa dane ko, xam nga li dafa leer. sëñ Fallou Sey nee na ko sëñ Mouhamadou Gueye Jommooy nee na ko sëñ Tuubaa nee na ko. nee na sëñ Tuubaa wax sëñ Mouhamadou Gueye Jommooy ne ko Mouhamadou Gueye mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga sama téere bi ñu xam Muqaddimatul Xidma mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko Mouhamadou Gueye Muqaddimatul Xidma téere boobu moo sabab sama tukkib géej gi, sama yoonu géej gi moo ko sabab. ne ko Muqaddimatul Xidma koo génne woon sama yoonu géej gi luy des ci géej gi lu ma jaral dem ci géej gi du am. Sëñ Tuubaa nee na ku génne woon yoolub xasida gi ci géej gi Muqaddimatul Xidma lu koy jaral ci géeju dem ci géej gi du am. kon mbokk yi dégg nag dafa jafe. kon Sëñ Tuubaa bu nee géej gi géejug zaahir gi mooy géejug maa yomba ga, waaye géej gi ana gan géej la moo jaral laajte. kon loolu wax la waaw. neen la mu dellu wax sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana moom Sëñ Tuubaa ne ko Mouhamadul Amin mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga sama téere bi ñu xam Muqaddimatul Xidma mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko téere ngoog boo xam ne ku koy liggéey ba saa taxaw bu yowmal xiyaamee ba penc mi yàlla teew lu yàlla bindi teew kookee ko daal liggéey yàlla suñ borom nee na mooy ñëw man yàlla maa ñëw jàggil ko sama bopp teralal ko sama bopp du ma yónnee du ma yóbbante. Sëñ Tuubaa moo ko nettaliwaat yàlla nee na kiy jàng xidma di ko liggéey ba saa taxaw bu yowmal xiyaamee du yónnee du yóbbante moo ñëw teralal la boobu moom suñ borom. mu waxaat Sëñ Siré Lo ne ko Siré mu ne ko Mbàkke mu ne xam nga sama téere bi ñaa Muqaddimatul Xidma mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko téere ngoog boo xam ne day ku ko dale ca bopp ba jàng ko ba mu jeex nga defee ne deseeti nga bàkkaar sa diggante ak sa borom ñaa njortu magu ko. maanaam ku jàng Muqaddimatul Xidma ca bopp ba tàmbale billaahi lazi laa ilaaha illaa huwal kariimul aliim ba alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu wa axiru daxawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. nee na di njort na dese nga bàkkaar sa diggante sa borom ñaaw njortu mag ko. Sëñ rijaal waxaa ne ku ñax baab laay mbay nee na Sëñ Tuubaa nee na képp ku toog si benn bërëb tàmbale Muqaddimatul Xidma jàng ko ba mu jeex nee na kookee def loola toog ci benn jotaay jàng Muqaddimatul Xidma ba mu jeex njàng mu tey moo xam ne waxut ak kenn nee na ka ñëw laal ko bu waatee laal naa rasulullah alayhi salaam wàcc na. te loolu dafa yéeme lool. baab laay mbay nee na ca jotaay booba laa laaj Sëñ Tuubaa ne ko kon doolay Muqaddimatul Xidma nu mu toll mu ne kon ni ma la ko mën a misaalee waxu ko na la toog da koy misaal
doole juróom-ñaar fukki jant yu fenkandoo noonu laa leen ko mën a misaale. nee na Sëñ Tuubaa wax na ne nee na magum taalibe moom Sëñ Rijaal nettal na ko ne ko Sëñ Tuubaa nee na ko ku jàng Muxaddamatul Xidma muy ñaar fukki ak juróom-ñett mooy 28 fois mel nga ni ku jamonoon teeg man jaayanteeg man ma jëflanteeg yow tar bi yàlla saa bopp tarx yàlla saa bopp tas fi yàlla saa bopp tax li yàlla saa bopp ba nopp si yow gërëm la wàcce la. maanaam ku kii jàng Muxaddamatul Xidma ñaar fukki yoon ak juróom-ñett kon li ma ci déggee mooy da nga koy fas waaw da nga cee fas yéene ca loola yéene ci jaayanteeg Sëñ Tuubaa. nee na Sëñ Tuubaa wax na sax ne moom Sëñ Rijaal nee na jëlee na ci mag ñi koo xam ne ko Sëñ Tuubaa nee na ko Sëñ Tuubaa nee na dëkk bu ñuy jàngee Muxaddamatul Xidma ku jaare sa dëkk booba waxut ka koy jàng waaye dëkk ba ku fa jaare ab néew bu faatu rek romb foofa nee na daxalal jannata bi xayri xisaab nee na néew booba suñ borom dana ko jéggal nga xam ne ci dara jaay lan kiy jàng Muxaddamatul Xidma te ne ci dëkk booba. kon moo bokk yi Muxaddamatul Xidma kon leneen la ba tey ñu indikaat ci yenn ci waxi gaa yu baax yi lu ñu wax jëme ko ci téere bi. kon gaa yu baax yi ñu baree bari wax nan jëme ci téere bii di Muxaddamatul Xidma. ma jël ci waxi Sëñ Aliou Diop Xidma li mu waxoon digganteem ak Sëñ Saaliw mais ban fa demee ci Sëñ Saaliw laaj leen ana naka ngeen di doxee ci xasida gi. nee na am ñenn ñu wax nee na Sëñ Saaliw jël keroog kaalaam nee na Sëñ Saaliw nee na sàllaaw ëpp na de waaye jar na ko waaw jàng mu xatal ci benn jotaay jar na ko ndax ku toog ci benn jotaay ba mu jeex sàllaaw jàng ko ba mu jeex te waxoo kenn ku la fekk nga toog mu laal la bu waatee ne laal naa Rasulullaah wàcc na alayhi salaatu wasalaam. am góor gu baax goo xam ne mi ngi Dakar gii moom nee na am na gorom boo xam ne dafa mos a faatu benn gorom bi mu faatoo suñ borom subhaanahu wa taala dogal gorom boobu faatu daraan jëfandikoo am ñoll waaye nee na moom mu jàngal ko juróom-ñaari Muxaddamatul Xidma ci guddi yéene ko nee na yàlla dogal mu tëdd nelaw bi mu nelawee gént gis ko nee na ci makkaan mu rafet ak melokaan mu rafet men dañ ko woon sang ci ay géej ay foo xam ne maanaam ci ndox mu leer la mu laab mu rafet ñu sang ko am set solal ko yére àjjana takkal ko ay yenn yoo xam ne rek bagage yi waa àjjana la malaaka yi ànd ak mu jëm àjjana. nee na ci gént gi moom mu ngi naan ko yaa ñàkk jom nga xam ne noonu la ko Muxaddamatul Xidma def. nee na bi yàlla dogalee nag mu ne xifet yeewu ci fajar gi bi ñëwee nee na dafa ñëw ci waajuram bëgg koo nettali waajuram nekk yéen a mën a sot leer ga ma gis biig de Muxaddamatul Xidma rek moo ko mën a yóbbu te kii la ko may mooy jan ko koo jàngal rek te loolu dafa garaaw waaw. ba tey tamit Sërif Omar Fall moo ma nettali ne ma baayam nu ngi ko wax Sëñ Asan ñu ngi ko wax Sëñ Asan Fall daa nekkoon wëlle réew Sëñ Saaliw nee na ma ñëw bis Sëñ Saaliw jox ko xasida gi mu xaddi ne ko dee ko jàng. nee na Sëñ Saaliw keroog wax na ko ne ko Muxaddamatul Xidma de képp ku koy jàng ku xartoog yow sax du am bàkkaar. Sëñ Omar Fall nee na baayam la ko Sëñ Saaliw waxoon jox ko ne ko na ko juróom-ñaari xaaj di ko jàngi noonu. ba tey Sëriñ Isaa Jenn wax na ne Sëñ Tuubaa nee na moo Sëñ Tuubaa moo ne ko Muxaddamatul Xidma képp ku koy jàng ku xartoog yow du am bàkkaar waxut yow mi ko jàng waaye ki xartoog yow rek du am bàkkaar kon loolu dafa yéeme
am bay mbokki taalibe yu baax yoo xam ne dañuy faral di am tolluwaay lu bari ci Muxaddamatul Xidma. am na taalibe bu baax boo xam ne bëggu du ma tudd turam ndax am na ñoo xamante ni bëgguñu ko tudd seen tur ci yenn yi, xanaa ñu misaal rek ngir mu nekk ab soññi. moom dafa yàlla suñ borom sax dafa dogal muy jàng Muxaddamatul Xidma, daana ko jàng juróom-ñaari yoon par bis. nee na bis tëdd na guddi gént gis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeelam. nee na mu ñëw ci bàmmeelu yonte sallam di ko ñaanal, fi mu ko ñaanal yonte sallam génn ci bàmmeel bi, waaye la ci gën a yem mooy ki taxaw ak jëmmam la mënta xàmme, maanaam jëmm ju yonte sallam génne, maanaam jëmmi boppam la ko jox. loolu jaaxal ko lool. nee na it gént na bis Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ne ko ñun doomi Sëñ Tuubaa yëpp xasida gi dañ koy jàng Muxaddamatul Xidma. ne ko ñun doomi Sëñ Tuubaa leer gi ni soxla ngir mën a àgg fa Sëñ Tuubaa nekk ci jamono ji, bala ñu fa àgg faw ñu jàng xidma door fa àgg. maanaam leer ya ni soxla ngir àgg ca Sëñ Tuubaa dañuy jàng Muxaddamatul Xidma door faa dem. te nee na Sëñ Abdul Ahad ci la ko wone buntu bi muy jaar ci asamaan ngir dem ca Sëñ Tuubaa keroog. te kooku taalibe boobu li ko may loolu mooy taqoog Muxaddamatul Xidma. ku ñax Mahamadul Amin Sow, maa ngi koy siyaare si Mahamadul Amin Sow, moom xaadir la te kilifa la ca xaadir. daf ma woo téléphone fekk sax mosuñoo gisante, sama waxtaan yi may def rek la gis. daan meex ne ma yàlla suñ borom sax dafa dogaloon mu tëdd guddi gént ñëw Touba. bi mu ñëwee Touba ni ma misaale dama ne ko daaray kaamil ndax dane ma bërëb bu bari ay téere, ay kaamil ak ay téere. nee na ci dendeg jumaa ji, nee na fa la gént moom dugg fa. ba mu fa duggoo nee na ma ngi fa fekk Sëñ Muntaxa Mbàkke, fekk na fa Sëñ Muntaxa. nee na ba mu ñëwee moom Mouhamadul Amin Sow, nee na ci gént gi moom mi ngi jàng Muxaddamatul Xidma, waaye Sëñ Muntaxa yi bi mu ñëwee ci téere yi li muy bari nee na Muxaddamatul Xidma la yëkkati di ko jàng. kon loolu ab junju la. sama mbokkum taalibe mu baax ñu ko wax Sëñ Cheikh Lo, maa ngi tudd bu baax ci àggala gi ñu tudd sa tur sëñ Cheikh. moom dafay jëfandikoo Muxaddamatul Xidma di ko jàng. yàlla saa borom subhaanahu wa taala dogal nag bi muy jàng xidma, nee na bis mu jàng ko mel ni ku for bët nelaw, waaye bi mu nelawee dafa yeewuwaat, waxuma gént. nee na bi mu yeewoo dana xifeet gis rasulullahi alayhi salaam toog jëxërën ci dut ay nelaw mu di ko gis. nee na yor kaala gu rafet kaalawu comme ni sërif yi kaalaw toog nekk jëmm ju xees pecc ju rafet. nee na njoolut waaye gàttut comme niñ koy misaale. nee na mu gis ko ci gisin bu gaaw moom yéen saa sallam tiitu rafut. te nee na la ko may booba mooy jàng xasida gii di Muxaddamatul Xidma. am mbokkum taalib ma nettali ne ma Sëñ Muhammadan nettali na ma ne ma xam na kilifa gu sant Silla ci ñi sant Silla, koo xam ne ci fani koor gi daf daan jàng moom 28 Muxaddamatul Xidma. astafurlah daan jàng juróom-ñaari Muxaddamatul Xidma. waaye nee na ca fan yu mujj ya nee na gis na Rasulullah alayhi salaam jëxëran. te la ko may mooy taxoog téere bi mbokk yi, ngir mu nekk ab soññee ci ñun. am mbokkum taalib moo xam ne yàlla daa dogaloon ma joxe woon allahumma ya xaribu ya mujibu salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin salatan tahulu biha bayni wa bayna iblisa wa ma walaahu abadan wa tajmahu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi daarin abad amin ya rabbal alamin. moom mu am pas-pasu jël ko
am pasasu jël ko di ko doxal ba yàlla dogalee muy doxal 28 fois fekk ne woon naa ku war def di nga gis yónni saa nee na ci fani koor gi mujj gi koor gi weesu ci la tëdd nii fi mu tëddee gént nee na saytaane ay saytaane yu ñëw fëgg fa ci xol bi waaye nee na ci gént gi yónni saa moo ñëw dàq leen ñu daw te la ko mooy ak salaatu la waxuma xasida gi waaye ak salaatu la ci xasida te Baye Moussa Fall nee na ma si Abdou Khadir ne woon na siraajil munir rek salaatu googu di ko sikar 313 ñetteel foo ñett bis set doy nag jaamu yàlla wólif sax nga doon jàng xasida gi ba mu jeex mbokk yi ba tey tamit ku nuy wax Mouhamadul Bachir mbokk yi nag nettali gi ñu koy nettali nu ngi seedeel yàlla ak bu yéenanteem ne waxuñu ko ngir bëgg cee yëkkati ko waaye dañ ko wax ngir sant yàlla ci xasida gi ak soññante ci xasida gi ngir ñu bari buñ ko déggee mu mën leen a xertal ci xasida gi ku ñaa Mouhamadul Bachir bëgg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk Louga ñu bari xam nañ ko fa kilifa la gàmm gu mag la fay def goo xam ne waa kër Sëñ Samba yi ñoo fay waxtaan sëñ maam Cheikh mi faatu bu yàggut wëllëreem la woon lool binnee suba la Poroxaan dafa gis sama waxtaan sama vidéo yi may def mu woo ma téléphone ne ma sëñ Ahmadou Daam ma ne ko Mbàkke boobu binnee suba la Poroxaan ak ca bis boobu laa màggal mu ne ma man Mouhamadul Bachir lan may wax ma bëgg lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne moom tudde na ko doom tudde na yonent sansanam doom da koy defal ñaari bis yëpp muy bisu bi nga xam ne mooy bisu gàmm bu mag bi ak beneen gàmm bu muy woote nee na si Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti dafay waxtaan ak sëñ Basiiru Ture waaye ne ma nag waaye li nga xam ne rek moo nekk li ma naqari mooy daa bëggoon gis yonent saa salaam wala yonent bi won ko lenn ci mbiram ma ne ko loolu de du ci dara ndax bëgg gi nga ko bëgg rek daa doy sëkk waaye fekk na booba maa ngi jàng Muxaddamatul Xidma ak aljumet booba daanaa jàngale la juróom-ñeenti yoon Muxaddamatul Xidma ma ne ko maa ngi di toll ci sama juróom-benneelu xidma waaye na la wóor ne maa ngi ñaan balaa yàgg yonent bi saa salaam won la ci boppam lu la yéem loo xam ne yéem na la lool te gëm naa ko ci barke Muxaddamatul Xidma fekk nee na moom sax day jàng Dalaa'ilul Xayraat xaaj yi ne du ko jénnal du ko tëbal yàlla dogal keroog mu yónnee ma ñaari junni ndeysaan ca suba ga ci la ma woo ne ma xoolal vidéo bi ma la envoyé bi ma xoolee vidéo bi ma envoyé dafa am kenn ci waa kër Baye Niass yi ko xam ne kilifa la mu xaddam la fa ku ñëw këram di ko xamal ne ko yow Mouhamadul Bachir biig ci guddi damaa gént biig nga may wonale ak rasulullah alayhi salaatu salaam Mouhamadul Bachir di ko nuyoole ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ci gént gi yow Mouhamadul Bachir yaa ngi yëkkati xasida ak Jazbul Xulub bu Sëriñ Tuubaa léegi nag Mouhamadul daan ne ko nag lan daal yaa ma woon rasulullah alayhi salaatu salaam taalibi Baye Niass la waaye wax dëgg fa yàlla yaa ma wonale ak rasulullah alayhi salaatu salaam te Mouhamadul Bachir la ko may loolu ñaan ko ñaanal ci barke Muxaddamatul Xidma te loolu man mii di wax ak yéen man la yàlla jaarale loolu ci man mbokk yi mu nekk xasida gu kéemaane ba tey ana mbokkum taalibi mu baax moo xamante ni dafa gént bi mu géntee nee na gis ak callimeer goo xam ne callimeer gi lépp leer la leer nañ di romb di dem nee na bi callimeer gi jàll moom mel ni leeraayu callimeer gi gisatut nee na mu tëb bi mu tëbee ay jëmm yoo xam ne yu ndaw lan yu gàtt génne ci callimeer yooyu noonu mu ne leen maa ngi jéggul de ndax xawma woon ne yoonu jinne la am ca jinne yee ku ko tontu ne ko nun noo ko sàkk woon maanaam du ci yow waaye noo ko sàkk
daan ne ko ñun danoo bokk ci jinne yi nga xam danoo toppoon yonte yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam waaye jàng gi ngay jàng Muxaddamatul Xidma lu bari moo tax ñu fas yéenee fasante ak yow kóllëre nga xam ne la ko may mooy taqoog Muxaddamatul Xidma am na mbokkum taalibe bi moo xam ne jàng na ko ñaay gis Sëñ Tuubaa gis yu tegalo am na boo xam ne dafa tëdd néegam bi mu tëddee nee na mu yëg ne mi ngi tëdd nii waaye gis na ak ruuxam ci wetu Sëñ Tuubaa sëñ bi di julli ci li nga xamante ni mooy gis googu waaye nee na du gént mu ngi tëdd néegam di jàkkaarloog jëmmam mel ni jëmmam ñaar la bii yee ngi tëdd di gis bee ànd ak Sëñ Tuubaa muy ruu ak jëmmam te booba la taxoon loola mooy jàng Muxaddama am ñaareel bi nee na dafa gént bi mu géntee nee na topp Sëñ Tuubaa ba ci am néegam ci kees yi nga xam ne ci keesam yi la man daf ko dikkee njaareem nee na ma ñëw toog waaye nee na mel na ne toog gi ma toog daal sëñ bi bëggul ma fekkee jotaay nee na ab lala ngi toog sëñ baa ngi toog ci suuf moom sëriñ bi ci jëm ci suuf la toog nee na sëñ bi jox ko ndigal fettasu ko ne ko na génn waaw ne ko ndax rasulullah alayhi salaatu wasalaam damay teeru si fi te xëy na jëmm ja rasulullah di indi sëñ bi xam na ne bu ñëwee du ko àttan moo tax mu jox ko ndigal mu génn waaja ne ko nag bala maa génn moom faw nga dogal ma leen faw nga defal ma leen nga defal ma ko mooy nga defal ma lépp lu ma dogoote ci sa barke mu am sëñ bi ne ko defal naa la ko mu génn ci barke Muxaddamatul Xidma kooku loolu ko sëñ bi waxoon gis na ci tawfiix waaw kon lépp rek barke Muxaddamatul Xidma la mbokk yi Muxaddamatul Xidma mooy wax ji ne woon léegi nag boo ko jàngee ci benn jotaay ba mu jeex képp ku la laal wala mu jox la loxo bu waatee ne laal na rasulullah alayhi salaatu salaam wàcc na mbokk yi loolu dafa neex a firi mooy léppam day leer yonent saa salaam ba fees del moom Muxaddamatul Xidma léppam rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mbokk yi mbuut ma newoon ci dalaayul xayraat yépp Sëñ Tuubaa def na ko ci xaside yi dem maa ngi dégg sëñ Rijaal mi ne ci daara ji muy wax lu mel noonu waaye wallaay man am naa ci firnde man te xam naa ko bu baax am na loo xam ne nag man ngaa wax nii waaye nag ku ko mosul dëgg mën ta xam li ngay wax waaye lu wér la ndax dalaayul xayraat dama ci barkeelu léeg-léeg nekkul lu ma saxal di ko jàng moo toll nag waaye xam naa ne daal mboolem lu ja newoon ci zahir ak baatin sëñ bi def na ko ci xidma ba def ci sax lu neew ci dalaayul xayraat damaa jël Muxaddamatul Xidma daa bari waaye Sëñ Tuubaa wax na ci Nuuru Daarayni salli salaatan tajmahul xayraat te muxjilatan dalaayil xayraat salaatu goo xam ne day gàcceel dalaayil xayraat loolu am na ci Nuuru Daarayni kon nag Muxaddamatul Xidma taxul nuy wax mbokk yi yàlla dogalaat man nee naa tëll ci bërëb kilifa goo xam ne booba miinante woon ma ne tëll rek mu wax ki ma àndal ne ko sëñ Mut Fay xasida xam nga sama wax day leer ëllëg audio bi mën naa ne bàgg ci moom mën a nekk seede ne ko Mut Fay xasida moo ko teew waaye yaa ngi ànd ak sëñ Muxaddamatul Xidma te booba keroog la ñuy door a gisante waaw ci laax daan ne sëñ daam yow da nga am ci nattu ci Muxaddamatul Xidma te booba léegi kii mooy man damaa mënta jàng genn xasida gudd Muxaddamatul Xidma léegi sax dem naa ba tane bay léeg-léeg sax ma xaw a yër yeneen xasida moo tax mu wax loolu keroog ca jotaay ba am na sama mbokkum taalibe bi moo xam daf ma gis may jàng xasida gi mu ne fa naan ma yow da nga li ngay jàng xasida gi yeeg yooyu comme li ci gaa yi wax rek di ma ragal loo yooyu keroog dafa dal ci kawam moom kilifa googu ne ko te nga koo bàyyi ci lii mu nekk rek waaw te nga koo bàyyi ci lii mu nekk tolluwaay la waaw nga xam ne kon loolu yépp rek
ci darajaay Muxaddamatul Xidma la amee. mag ñu bari daan ko jàng ku mel ni Sëñ Masamba ak ñu baree bari. ba tey tamit Sëñ Aliou Diop Xidma waxoon na lu am solo moom Sëñ Aliou Diop Xidma dafa xam ne Sëñ Saalihu Ture la ne ko ndax kilifa gi nga xam ne dund na ci lislaam lu mat juróom-ñaar fukki at magum lislaam waaye li muy dundam ji ci diine li muy dund ci diine yëpp benn yoon la mas a jàng Muxaddamatul Xidma ndax loolu ndur nag sàggante Sëñ Aliou Diop Xidma waxee tolluwaayam ne ko kay ak sàggante la mu ne ko déedéet ndax Muxaddamatul Xidma koo xas a jàng benn yoon ci sa dund benn yoon ëllëg yow man xiyaam fan yi fay yónte yi lan lay fay am na ci mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ci ñi sant Amar koo xam ne Sëñ Tuubaa bu Rasulullah alayhi salaam ñëwaan ci Sëñ Tuubaa njaareem saa bu dëppee day jaar këram. wax nañ ne sax yàggu fi nekkul xalifa baayam ndax lu mel noonu teel a baatine la te nee na la ko mayoon mooy taqoo ak xasida ak Muxaddamatul Xidma mu nekk loo xam ne dafa doy waar. am mbokkam taalibe mu baax moo xam ne wax na ma ne ma yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafa dogal bis mu dem ci Sëñ Musaa Mbar moom Sëñ Mur Aminta siyaare ko ab Muxaddamatul Xidma waaye nee na Sëñ Musaa Mbar keroog da ne ko sàllaaw xaside gi ku way jàng lu mag gone gu way jàng sàllaaw gone gu way jàng lu mag mos nga mos ko waaw lu mag mos rek ci yàlla dañ ko mos waaw kon gone gu way jàng dootoo gone moom Muxaddamatul Xidma mu nekk lu doy waar salaatu yéeme na ci biiram salaatu gu ci nekk rek kilifa gu mag ko xam ne du ma tudd turam wax na ma ne ma salaatu gu ci nekk taxawee na darajaay xutbu zamaani jamono salaatu gu ne defar na jamono nee na genn salaatu gu ci nekk defar na jamono ji yëpp moo tax am na ku waraan doxal mel na magum taalibe mag ma ko nettali moo mag mooma daan ànd moo ko nettali mu daan doxal dalaayul xayraat di ko jàng boole ko di jàng Muxaddamatul Xidma ba bis imaam Muhammadul Jazuli génn ci géejug leer nañ nee na ñëw ci mag mooma ne ko tee ngaa bàyyi sa tarixa bi ñëw ci sama tarixa bi bàyyi sa yoon wee mooy bàyyi xidma bi te yem ci dalaayul xayraat waaye nee na keroog da koo gëdd ba ci génn bi sax imaam Jazuli dafa daw ñu ngi tubb bu baax ci nettali googu ñu nettali lool waaye lépp rek mbirum Sëñ Tuubaa moo tuutut moo tax kuy wax rek mënoo ñàkk a wax loo xam ne ku ko dégg da nga dar sa gémmiñ te loolu yépp la ko waral mooy daraja ak màggaay ak doole joo xam ne xasida gi di Muxaddamatul Xidma am na ko mbokki taalibe yi su ma toogoon fii di nettali ñaata mbokki taalibe ñoo jàng xasida gi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñoo ko jàng am ci yenn tolluwaay mbokk yi su ma ko doon wax kon du ma jeexal. am na mbokki taalibe am danoo dëkk Touba googu am na ci jëmm joo xam ne gëj naa koo gis nee na ñoom daanan jàng Muxaddamatul Xidma daanan ko jàng ba groupe bi ñu àndal nee na daanan def kee nekk këram kii nekk sa kër wala kii nekk dëkk kenn ñu nekk dëkk ak dëkk di waxtaan te nee na duñ gisante ci zahir mooy te duñ nekk ci zahir te leen ko may mooy Muxaddamatul Xidma mooy kii nekk këram kële nekk këram te loo bëgg a wax sa morom nga wax ko kee lu mu bëgg a wax la ko te nee na la leen ko may mooy taqoo ak xasida yi mbokk yi lii nag képp koo xam ne rek xam nga yàlla wala xam nga sëriñ bi
xam leeri suñ borom ak mbiri yàlla du la jaaxal. tubaab bi dong tey def na téléphone kii nekk ba Italie nga nekk ba Sénégal mbaa mu ne ba Amérique nga ne ba Sénégal ngeen di waxtaan. kon loolu kii taxaw Moukhaddamatoul Khidma kee taxaw Moukhaddamatoul Khidma yaakaar naa loolu war naa mën a weesu foofu ñoom ñaar ñooñu sax war nañoo mën a weesu foofu ci seen diggante. te la leen koy may boobaa mooy taxaw ak xasida gi mbokk yi, ndax xasida gi léppam day salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léppam rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa yéeme mbokk yi. dinaa wax tamit loo xam ne yàlla xam na ne yéene ju am ci waxtaan yi moo tax ma waaye du luñ war a wax sax ci ab rajo. dafa am mbokkum taalibi moo xam ne dafa ma wax ne ma day jàng Moukhaddamatoul Khidma, kilifa la. bi muy jàng Moukhaddamatoul Khidma am na salaatu go ba mu fa egsee ci ran ko xamal ne ko foofu ismulaahil azam dafa nekk, mooy turu yàlla wa nga xam ne mooy sànjëm turu yàlla wan nëbbu man ca bii mi ci salaatu ko. te wax na ma salaatu ga waaye du lu may biral. loo gis rek ci am ndigalal tasaare ko door ko tasaare waaye du jàggee na ngay wax rek di wax di dem. day jàng Moukhaddamatoul ba egsi fa ñu ilham ko jox ko. kon salaatu googu lépp lu ci waay ñaan suñ borom def ko. mu mel ni nag te kon ki jàng Moukhaddamatoul Khidma foofu mu jàngale salaatu yi. kon loolu jàngkatu Moukhaddamatoul Khidma bu ko dégg sa xel daa war a dalaat. da ngaa war a gën a fonkaat xasida ji nga am. nekk na xasida goo xam ne képp ku way jàng sax ngir nga taxoo ak leneen ak geneen xasida sax du la yomb, ndax baatine gum baatine mbokki taalibe bi. mu mel ni nag Moukhaddamatoul Khidma daal mu ngoog ku ko taxoo rek fépp foo bëgg a àgg dinga fa àgg, loo bëgg a am dinga ko am, waaye loo bëgg a xam dinga ko xam. ñu nekk ci seeni biir bàmmeel lan nekk sax booy jàng Moukhaddamatoul Khidma suñ borom dina la ko xamal. waaye li gën a jafe mooy gis Rasulullah ak gis Sëñ Tuubaa kiy jàng Moukhaddamatoul Khidma dana ko yomb lool bu fekkee dund na ko dëgg di ko dund te saxal ko. li am solo nag mooy saxal gi. ku mën a jàng juróom-ñaar tam sax na sax, ku mën a jàng benn tam sax na sax, ku mën a jàng juróom-ñaari xaaj na sax, waaye saxal gi moom solo. waaye nag lu mu gën a bari gën a baax moom Moukhaddamatoul Khidma nga xam ne mooy lépp. kon nañ leen ñu góorgóorluwaat bu baax taqawaat ak xasida yi suñ kem talaay kattan. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi tuubaat baax tey jéggulu ci waxtaan wi ñu doon def ci Moukhaddamatoul Khidma. du bari xam-xam, du leer kàddu, du dara, waaye bëgg rek mu nekk ab soññee suñ digganteeg ñi nga xam ne dañuy jàng xasida yi ak ñi nga xam ne jàngagun ko ngir yéene jum ci am. di siyaar baax Sëñ Bëgg Bàmba ak mboolem waa daaray Moukhaddamatoul Khidma di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin salatan tamhu biha kulla ma sadara minni mimma yukhalifu ridaka min waqti wiladati ila wafati wa kaffir anni tabi'ati wa duyuni wa kulla ma wajaba alayya laka aw li xalqika ijmalan wa tafsilan wakfini bijaahi fi'la ma la tuhibbu wa la tardaahu hatta alqaaka raadiyan mardiya amin ya rabbal alamin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman tusallimu wa ta'zimu bihi zaahiri wa baatini min al-'adaabi wal hisaabi fi dunya wal aaxirati amiin yaa rabbal aalamiin.